probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar da leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Fekh multimédia production Ganu Ndar saison 2 l'aventure continue. Tuma dund mbëggeel ci ay problème zéro solution ndax ay faux promesse xamoon nga ni résultat bi du fi ci opération bi ma defoon nekk lépp nul yeey man de nul ma du tax ma bàyyi calculer na jafe-jafe yi du tax ma taay bébé yow kil nga sama vaay. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. laa moom. waa Niankou. waaw fee naa la woon sax. ay waay lu wànq dox noonu naan. waaw la xiin sama kër gi heure bii. fee naa doon dem nag ma fee naa damaa yónnee woon sax mu bëggoon naan sax war a ma jaafe de. waaw demal naan. lu xam nga fi ñuy naanee. xam naa fa. ka kii sànq Manoumbé moo daan waxtaan. Manoumbé. waaw lay waxtaan mu fàttali ma kafe yu yàgg. ma ne ko la soo réew ka. waaw ma ne ko la soo réew ka. wala na. kii wax mooy kii mooy jabalu kaaw bu nekk daal Jolof. jabalu kaaw ba. waaw nee naa ko kii nii ma nii la ko mën a demee ma koy neex saay neex. kaaw foofu amatu fa jabat de fase na ko yàgg na amatu fa jabat de. man dong man maay aawa maay ñaareel maay ñetteel. kaaw li ko jëlee daal Jolof xam nga lan la ay nag jàmm yu mu jaay daa ñëw fii xam nga ñun lu ñu waxoon daa waxoon moom nag ay nag jàmbul ay nagu magam yoo xam ay magam ñoo ko bokk seen papa gaañu mu jël nag yi jàkk ndax seen papa moom moo daan sàmm nag yi ma nag yi ñoom ñëpp ñoo ko bokk seen papa gaañu moom kese mu jël nag yi jàkk ñooñu di ko dàq ci ay jaasi mu daw ñëw ak xaalis fii ñëw jees maa toog man moom maa ko dégg man waaw mais amee ma toog di ko dégg moom dërëm ñu ciy waxtaan mu di ko expliqué dërëm yóbbu ko ci ay pamala ñu ñaanal ko moo seen waa kii bàyyi ko waxal yow laay déglu waxaat rek. ana fa comme na xamal lan ñaari doom quatre doomu góor ak trois doomu jigéen yaakaar naa ak kenn ku gaañu ñu ne am na sax koo xam ne sëy na kooku sëy na jabar ji moom foofu daal Jolof ma kay maa ko dégg nii waaye wax lépp waaw affaire mën na ko nag loolu fexe sool su mu ko yëg mënuma ma ne ko loolu soo réew ko xam na loo xam ne kay lekk la mu jeex waaw ma wóor parce que ñun ma ne ko ma ko xoo li du nekkoon ñëw di fen da waaye soo ko waxul ni soo ko yëgee ci mbedd ma nga fa xam ne dëgg la xamal ma li nga wax dëgg la waaw ma nga kaa yëg ci mbedd après ko nee nga koy gisee te moo naka naa kañ wax soola soxla moom da kay xam moom mu lekk la ko benn mu féete ba kaa loolu mu def baaxul loolu mu def baaxul de yow jël nag jàmm rek ñëw fii di fen fii naa ay dina na ay amoo doo amoo jabal fii topp dëkk bi yëpp baaxul de xam moom fii tey moom fenoo moom ba yow man moo ko dëgg moom man tey moom fenoo moom man aw ma ci benn problème ndax lii moom waxu jabar jooju yàgg naa koo dégg kaaw moo waxul dëgg waaye tey yow li nga wax nii moo gën a neex a dégg boo ko takk mu takkoon Thiès mais ko fa ñëw noonu kooku daal Jolof lu jóge di ko seet si ba Thiès. ñoom ñoo wax loolu kooku du ma wax de
jógul daal jëf jëwaanu daal jolof kooku da nga daan topp si daal jolof kooku waa daal jolof sax xamuñu woon jabaram la ndax dégg naa kooku daa ñëwoon da kaa Cees la ko takkee mu demoon daal jolof ne kii benn jigéenam la ah yóbbu ko daal jolof nekkaale ak moom foofu kooku bu mu ñëwee Cees kii tafaat ko fii yow kii kaaw dafa dëgg fi de man kaaw mi kaaw dafa dëgg fi de kaaw lim ñëwoon gars yi sax ñëwoon ko ak yàlla loolu nga jot a dégg dégg naa yow daa wax doo ko wax damay bàyyi rek déedéet waxal rek pour am na yoo xam moom du ma ko wax damay bàyyi tey moom lii nga ma wax moom dëgg gu leer naññ la ndax kaaw mii waaye baax na dégg naa li nga wax waaw bàyyi ma dem naan demal naan boo paree dem ñibbi maa ngi ñëw toog fi ñu waxtaan tey aw ma jotu waxtaan damay génn yaa ngi commencé mel de jànku demal nag wax nga li ngay wax kay demal nag lu tëgg rax ko bii moom bu ko rax demal liñ naan góor a lëndëm nag tey laa ko gëm waaye kaaw dina xam ne bàkk na njàkk te du gis njàkk talatuma dund mbëggeel ci ay problème zéro solution ndax ay faux promesse xamoon nga ni résultat bi du fi ceel yeey opération bi ma defoon nekk lépp nul yeey ma de nul ma du tax ma bàyyi calculer na jafe-jafe yi du tax ma taay yeey bébé yow kil nga samay vibes jigéen nga sa xel sa gën du tax ma lay saa xamoon naa dina ko fàtte déedéet waaye wax naa El Hadj Abdoulaye Diouf mu tegal ma ko ci oto yi loolu du la Diouf mu tegal ma ko ci oto yi yónnee mu sàcc samay bagage nag ndax kooku bagage am mun na fa indi amul feneen macha allah Seydi rek Allah ay saw foofu dogal demal ca duus bu baax moom daa bëgg ay miir ak i taati miir rek demal sooy ca duus ba waayi ay jaawale yaa ko tey demal sooy ca duus ba kii ndaaya munoo bàyyi boo lekkee gees ba sa taat bi tànga ngay soow def fi duus demal balaa ngay bàyyi seet bu ngay tatoo ay demal ca duus ba demal ca duus ba wax nga waxi nit de demal ca duus ba wax nga waxi nit de daa dee koy rey tonton Tafa yara dal nga ne lii la ñuy wax ay yara dal kii bu mel woon nii ma rus yaay ji daan na ma yeew fii ba bët set ba billaay wallaay yow kay yaa ngi door a wax li tax nga jur bi am na sens faatu na ndeysaan na ko yàlla yërëm waaye yal na yàlla yërëm amul sama ñaan de Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. lan na tàngal tekkin ma yaakaar dafay toog. mu sotti ko muy ndox mu tàng. aleykum salaam. wala tey mel ni tey xencuma xaj ak dorox. kii comme xaj ak dorox. lu rey moom dee ja. bëggante bu yàgg bi la wala fa ngoog de wala fa ngoog. yow lan la. tey noom ma tara. Soda. lu xew. sa nuyoo sedd na dina la. maa wéeru sama bopp bi mooy metti massa amoo garab yow wala dara. nga fekk foofu Lamine mu jox la ay comprimé. nga naan la dina ja baax de. Lamine santé mu ngi fi. yow dong yaa ma feebar sonal nga ma nag fatt nga ma dégg nga li ma la wax yow sa fen yi nga nekkee kilifa bu toll na yow pour lan léegi laa toog sama kër ndeyawoo woo ma nettali ma li la jëlee daalo jolof nettali ma lépp ñàkk jom weesuwul sa baay dee bàyyi fay taraanga ak ay nag nga jël lépp jaay daal di daw ñëw Cees yow ba nga may doxaan dangaa fen ba nga may takk dangaa fen yow kañ ngay bàyyi fen nag ci kilifa gu tool na yow damay bëgg a lekk poobar wala damay poobar kay dangaa bëgg sa fen gi ngay fen yëpp tey la jeex ndax la nga doon népp lépp xam naa Jaañ waaw wax leen si mbon ngay dépassé day dépassé ma dépassé ba mu neex loo ci bëgg yow lan moo tey loo jaay ma jënd ko tey loo jaay ma jënd ko silence ak a naqaree àtte ak a pël bi ak a naqaree àtte silence mooy noppi Jaañ buy bu tojul du am njëriñ. waaw kay waaye tamit. liim géeg laam géeg ñoddi géeg dugg ci ruq beeg génn ci duus bi
waxal li lan la bu xew wax day set leer tonton Tafa dërëm kaaw mi ba muy ñëw di wax ak man kaaw amoon na jabar Jolof ba ma ko laajee dafa ne ma da koo fase wacc fa fukki doom ak ñaar fukki doom ak ñaar ndekete yoo kaaw ba léegi ma nga yor jabar jooju déedéet loolu waaw sama xarit a jóge foofu wax ma ko boo jóge foofu wax ma ko fen yooyu nag moom day jeex tey juróom ñaar la nekkul fukk ak ñaar kon yow yaay dëggal kaaw may ma sama baat Soda bul dugg si dimension yooyu Soda benn tafa dërëm moom wax na leen man tey nax day wax rek tey hande ko haalde gonga tan gonga kay waaw moom day waxal Ndar man góor la man nekkuma jigéen man góor la normal man takkanaa jabar foofu mu wax fukk ak ñaar waxul dëgg kon am naa juróom ñaar am nga jabar fee waaw c'est ça bul waxaat noppi waaw may ma day waxaat Soda man nekkuma jigéen man duma ànd ak yow depuis 2012 2022 ba 2022 man ak yow lépp sama lépp énergie bi yëpp yow laa ko jox léegi nag dama lay waxal dëgg nga bugg a dëgg am naa jabar daara takk naa am naa foofu ay doom ñu ngi foofu yaa ngi dëgg lu ma la wax Soda waxal lan nga bugg man comme gor man jéeg laa duma bokk man duma bokk fii duma fi jóge ñii doy nañ ma seede may ma sama baat seedewuñu de kii dina ma fase tey dina ma fase sama yoon newul ci fase soxla na damay dem Soda déglu ma rek waxtaan nan ko waxtaane waaye maye baat ñun ay kilifa duñ ko fekk dama waxtaane wujjeew ma tey wujjeew ma suba kaaw mi dama may sama baat kii daa mën a fen du wax waaw déglu rek ñu li jël ko mu nekk benn place kaaw gis nga góor bëgg jigéen bu mu la tax nga ñëw ni amoo doom amoo jabar tey mi ngi nii tey day leer jamono ji lépp loo nëbb dafay feeñ mënoon nga ko teel a wax rek na leer ko waaw na leer ko na waxaat na ma may baat na ko waxaat bu na insister defal insistance kaaw ñetti yoon may ma sama baat leer na de na wax deuxième fois na wax deuxième fois na wax pour deuxième fois ko dégg kay waaye waaw yow man may sëy kaaw may ma sama baat tey may ma sama baat waxal troisième ma leeral carte bi waaw yow lan nga bëgg kaaw may ma sama baat may naa la sa baat may na sama baat waaw baax na nu xamul ko la xamee boote boppam may naa la sa baat yulli naa ko ci samay nopp man kaay bul demee noonu kaay bul demee noonu kat bul demee noonu de. waaye nga ko jongo ma fa man waaw déedéet nañ ko waxtaane rek. voilà man wax bi léegi jeex na comme léegi noonu la demee. takkal sa bagage nga dem laawal kees. man ma dem daal. wax bi jeex man fu ma neex dem ndax picc moom boppam. waaw fu ma neex dem bu ma neexee toog Ndar su ma neexee dem ci te Ndar ji laay toog nag. sama yoon nekku ci su ma neexee génn suba am jëkkër. su ma neexee génn tey am jëkkër. amagul itte de. sa yoon nekku ci maa moom ba tey baat. ma ne la sëy bu ay dërëm amul lu muy wax ndax sëy bu ay fen takk moom. sëy bu ay fen takk lépp dagat na ci. mais Soda nag ñi lay topp léegi bu fi farantoogu dëgg la ñëpp a ngi lay topp biir Ndar mais bu fi farantoogu defal ndànk rek ba ñu lijjanti situation bi far la ñi ngi koy topp jonga ma nga macha allah saf nga jigéen waaw ndax góor ñi ngi daw si ginnaaw man saf ma góor man yow parce que ba pare jaratu safatoo da dërëm ba di dërëm moom yàbbi leen ko ci sëy mi rek yow moom yaay Égypte éliminé na man ngay waxal lool yow Sadio éliminé la na yow moom leneen la ñu dafa dawa nekk dafa génn c'est takkal sa bagage nga dem Cees laay wax Égypte ay salanopil match bi jeex na dërëm yow naa fi yow saytaane nga yow dërëm yow nit ku bon mooy nekk yow dafa yow yéen nii la lan la man dinaa dem daal kër gi maa ko moom man dinaa ñu léegi jigéen kenn du ko toroxal fase nga ko yow da ngay dem demal waaye man ma ko génne sama kër naa ko bàyyi mu toog rek bu toogee ba bëgg dem mu dem wóoru na toog ci kër bëgg dem mu dem waaye ko fase nga kay ko fi seetee ko fi lu ma neex dem kat xool bu tàmm dinañ la jugal parce que restaurant lay su ma lam tey ñëw fii Ndar ma waga ngeen yàlla naa torox dërëm su ma la bàyyiwul yàlla pul yëpp kilifa gu toll ni yow mën a wax dëgg ami jabar ami doom ñëw fi na amoon dara demal
yow ku la wax ji yow. Jaan yàlla na nga yàgg. de mooma woo léegi wax ma ko damaa toog mu woo ma li wax ma lu leer na te lépp nag waxuma ko. ndekee kaaw daal fen doo ngay métti. yow yeewee ku nga sëy dafa métti nii la nag. après nag farantu di def lu la saf. instant liberté bi nga am su ma ko amoon mu neex alhamdulilah. man sax damaa sonn ci sëy bi ndax kaaw mii ku ko xool ne ma sooda loo gis ci kaaw ba dugg ci konte yàlla teggil na ma ko jërëjëf. na sëkk jigéen ñi ne da ngeen mën a topp ndaw kii ñaan na baat rek bu fi indi wax yooyu nag bu fi indi wax yooyu nag sa jëkkër ji deful dara. li kaaw def daal bu ko def mu ñaan baat déedéet yooyu yëpp jaru ko fi ay su ma ko amoon jël ak yooyu amagoo ko bu fi indi benn wax boobu la yéen a ngi ci naata talax ji ba xam na talax jëm kaw rek. mën a toxaan bu ko fi wàññi mën a toxaan bu bëgg a dee. doxaan sax baax noonu la góor jigéen ñi moom su fekkoon seen jëkkër dañuy doxaan ñu tas seen sëy ñëpp nekk ci jàmm soo awee nii ma dem farantu ji waaw comme que lii la def tas sa sëy nga ne nekk ci dëkk bi di farantu góor ñaa ngi fi jonga ma lool sexy kon baax man daal maa ngi sa ginnaaw yow daal man kay maa ne sa ginnaaw déedéet bàyyi ma ni sa ginnaaw ndax mbir yi seet naa ci te xam naa ne yow naan te nga bàyyi ma ni sa ginnaaw te temps yi mbëggeel yu bees yee xew de mbëggeel yu bees yi raayante yu bees yi fóonante yu bees yi tale yu bees yi ayo ñee naa la soo de ñee naa la waaye yéen ñaar laay waxal may leen nu doon soxla suñu bopp dem leen may leen waaw nañ dem ma wala ay may leen xam nga célibataire nga nañ jubile sooda am nga ndam ay waay sooda am nga ndam waay sooda célibataire yaa ngi ci match waaye jox na la carton jaune moindre de geste sa jabar na farantu ci yegg si nga biir Ndar maa ngi rekk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sandu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.